asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla jël seen solo ñu leen di nuyu leen wax nag bëgg nañ lool ndax Sonko amatina ndam si kaw gaa yi amatina ndam de te it may wax avocat bi ni ko fi mu téye baaxul ndax bu lee da nga ni gis walax njaan muy spermatozoïde si kanamu jigéen mooy wane ne ki nga koy tuumaal seex nag mu erreur la ndax ñun li ñu jàng te koy jàngale mooy walax njaan woowu di spermatozoïde mën naa dund 2 ba 3 fan ci kanam ko jigéen gi kon loolu du wane firnde que ni bis boobu sax la seq ak nit du wane firnde si la ko fa dugal lan la ndax nit anam yi walax njaan mën a dugg si kanamu jigéen bari na kon defe naa ne lii ma bëgg a jàpp mooy mi ngi mel ni nga yéeg si étage ñu bëmax la nga wala téye si caru garab téye si xobu garab la téye xob dëgërul la sama gars yi la ma leen waxoon rek Sonko amatina ndam te gis nga lii da siy jóge yokk ba faaw kon daal liñ koy ñaanal fi ne nii mooy gudd fan wér di yàlla na ko àggal incha allah rabbi man nag sama xol dafa sedd lool li ma leen di may tey din ko may mooy benn pour kaaraange 19 basmala saa yooyu jullee def ko nit du mën si yow dara ubbeeku 777 basmala mooy bismillah rahmaan rahim ngay def 7 def 78 def 700 si benn jataay soo koy faral def yàlla na lu yokk ubbi la ñetteel bi mooy boo gisatee ku feebar ba kenn amul yaakaar si moom jàngal ko téeméer laxat jaagum def ko si ndox jox ko mu naan incha allah rabbi dana wér tey nag gars yi maa ngi fi ku bëgg a faju wooteel léegi si 77 318 17 50 ñu programme la nga ñëw ku mën a ñëw 16 heures laa wax maa koy maye tey damay yaatal géew bi ñëpp dugg sama gars yi na fi yàgg na wér na fi yàgg na wér te ngeen yàgg fi te wér jaajëf